asalaamaaleykum mbokk yi teel a àllarba fukki fan ak ñeent ci ramadaan muy weeru koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróomi fan ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukki fan ak ñeent ci weeru koor dafa bokk ci lim yu fàtte yi kon tey ci àllarba ji rafetul ñaanu bis bi yow sunu boroom yàlla na nga nu jox la nga nu dig ci sab yonent yàlla bul ñu gàccaal ëllëg yowmal xiyaam yow doo wute ab dël rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wala tuxzina yawma alqiyamati innaka la tuxlifu almi'ad rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wala tuxzina yawma alqiyamati innaka la tuxlifu almi'ad xadisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na àjjana ab bunta nga fa bu tudd rayaan way woor ñi rek ñoo fay dugg ku dul ñoom doo fa dugg dañuy wax ana woorkat yi ñu daal di jukk dugg ca bunt ba ci ki mujj ci ñoom bu ko defee ñu daal di koy tëj xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna fi ljannati baaban yuqaalu lahu rayyan yadxulu minhu saaimuuna yawma alqiyamati laa yadxulu minhu maahum ahadun gayruhum yuqaalu ayna saaimuun fa yadxuluuna minhu fa ida daxala axiruhum ugliq falam yadxul minhu ahad rawaahu Buxaari wa Muslim. waxtu julli yi suba waxtoon dana tàbbi 5h45 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom tisbaar 13h37 benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar takkusaan 16h37 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar timis 19h21 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn gee 20h32 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètres dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h03 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñetti simili di so 19h17 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñaar waxtu jàpp wi mooy waxtu wi ñuy bàyyi xëdd 5h37 juróomi waxtu la yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar waxtu dog wi 19h21 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn yàlla na yàlla nangul te nangul leen amin